ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi. waaw moom taw mu taw feexe waaye mbir yi da ci yëmut dund gu kenn xamul nu mu toll da cee dalewaat ginnaaw te mooy mbirum bis penc ak yowmal xiyaam doomu aadama suñ borom da ko bind ngir mu jaamu ko fii mu ne ci kaw suuf itam ab jaarwaay rek la ci ay jaarwaayam waaye du fi nu tax a jóg fii la ñuy liggéeyee la jëm ëllëg kenn ku ne li ngay def fii mooy wane mooy xamle fa nga jëm ëllëg nit ki bu dekkee ay jëfam mooy wane fa mu jëm ak fa mu mujj ëllëg suñ borom bindul dara cig neen wala lu amul njëriñ afa xasibtumu annama xalaqnaakum abathan lépp lim dogal ak lim bind ak lim sàkk daa am lu tax daa am itam kenn ku ne lu mu la sant loo xam ni boo ko jëfee boo ëllëgee boo demee da nga mucc boo ko jëfewut nag boo demee dugg ci coono yoo xam ni dana la ëpp doole mbiri ëllëg nag lu mat a taxaw la lu mat di xalaat la lu mat a bàyyi xel la ndax day loo xam ni fi mu ne jenn jëf ju ndaw mën na laa jural coono bu rëy li nga xam ne jenn jëf ju tuuti mën na laa jural xéwal gu rëy waaw fi ne yonente bi waxoon na ne nit ki dana wax genn kàddu rek kàddu googee nooral ko ca sawara juróom-ñaar fukki noor ak nawet yoo xam ne da ko fen juróom-ñaar fukki noor wala juróom-ñaar fukki nawet yoo xam ne da ko ne ci sawara nit ki dana wax genn kàddu ci ngërëmul yàlla loo xam ni kàddu gu baax la mu amee ca tuyaaba joo xam ni du ko foog kon jëmmi faatu moom ak la ca topp yooyu yu mat a bàyyi xel la yu mat a di teewluwaat la itam rawatina jëf yi fi mu ne ñu baree bari fi ne tey fi maanaam jëf yi moo leen di nax xam nga jëf fi mu ne jamono ji nga koy jëf maanaam loolu sax coow lu bari la ci borom xam-xam yi mooy jëf ji na li ci topp naka lay demee dégg nga fi ne fu bu dee fii ci àdduna tey dafa am jëf yoo xam ne boo ko defee daan yañ cee teg dafa am ku ko yore koo xam ne moom attekat bi nga xam ne moom mooy seet daan yu mu lay teg bu ko neexee tëj la bu ko neexee dóor la bu la neexee faat la bu la neexee nga xam ne loolu daa am ku ko yor nga xam ne tey fi ne mën ngaa def jëf ji waaye daan yañ cee teg mën na caa bañ a topp wala mën naa woyof mën naa diis fi ne tey bu dee koo xam ne daa xamanteeg tey kii atte xam nga loolu mën naa woyof ci moom bu dee koo xam ni tey daa am ñoo xam ni ñooy dox digganteem ak ñi koy àtte loolu lépp mën nañ caa dox ba mu gën a woyof ba mu gën a diis ci li ma bëgg a wax loolu xam nga maanaam jëf ji la cay topp daa diwu cay topp fa saase nga xam ne mën naa gën a woyof itam bu dee nag maanaam jëf yi ak yi ci topp noonu la demee boobu benn la ci ñaareel bi mooy loo xam ni jëf ji la muy jur na muy dikkee du lu kenn mën a fekk nga xam ne faw mu ñëw waaye nag du ca sës ci misaal fi mu ne tey nit ki bu fekkee ne maa lu mel ne tey wéradi gii ñuy wax jabet nga xam ne boo dee lekk suukar lu bari fi mu ne da nga am jabet xam nga loolu boo dee toppee ci suukar si lekk
fi ne tey lañ la wax moom ne jabet ji moom faaw mu ñëw moom wéradi gi faaw mu ñëw waaye nag du ci sës fasaase fi ne ci misaal lekk goo xam ne daa am posen nit ki bu ko lekkee xam nga du daal di faatu fasaase waaye faaw mu faatu itam ndax posen moom moog dee ñoo ànd seetlu na bu ko mu amoon nag mu am nag yeneen beneen xeet boo xam ni moo gën a gaaw mooy fi nga defee jëf ci rek la ci topp foofu la ci toppe ci misaal nit ki jël ki fital nit fi ne bal bi fa mu génnee ak fi waa ji faatoo xam nga benn noonu nga xam ne jëf ji fa saase dañu te loolu du lu kenn mën a fekk xam nga amul négocier amul loo xam ne ngay dox ci diggante bi ngir mu gën a woyof mbaa mu gën a diis seen nga ne bu wax mbir yow ma xëyam nag maanaam lii mu mujj wax noonu la demee maanaam li ngay jëf nii fa saase la ciy topp foofu la ciy daa toppee loolu lu mat a bàyyi xel la waaw lu mat a bàyyi xel la ci jëf yi mi ngoog fi ne li nga def ci jëf bu dee lu baax fa saase fi ne jeexit ja daal ne xew bu dee lu bonit fa saase la cay topp ak jeexit ja ak daan ya daal na cay topp léegi nag jafe-jafe mooy adduna bi nu ne moom mënoo gis jeexit jooju fi ne da ngay faatu rek doog caa teg bët fi ne da ngay faatu rek doog caa teg bët li ko waral mooy maanaam fii aleykum salaam wa rahmatullah aleykum salaam sëñ Mbacke bismillah li ko sabab mooy bismillah sëñ li ko sabab mooy fii ci àdduna nit ki bu fekkee ne maanaam xolam leerut yu bari du ko mën a yëg du ko mën a bàyyi suñu borom wax ci alxuraan ne kallaa law taalamuuna ilma al yaqini la tarawunna al jahim nga xam ne ñi am yaqin dëgg-dëgg ñoom am na yoo xam ne mën nañ caa teg bët mën nañ ko gis jeexiti jëf yi dañ koy gis waaye yow gën a amoo yaqin jooju mënoo xam jeexiti jëf ji mën a ko gis ne tey booy faatu xam nga li suñu borom wax ne fa kashafna anka ghitaaka mooy xitaa bi waxut fa kashafna al xitaa anhu maanaam jëf ji du ceegee ni moom la am lu ko muur ba gisoo ko waaye yow yaa am kiiraay lu tax mënoo teg bët jeexiti jëf ci maanaam fa innahaa laa ta'mal absaaru walakin ta'mal quluubu allati fi sudur dégg nga kon doomu aadama fii ci àdduna moom li ma tax xam mooy jëf yi maanaam boo gisee am na ñoo xam ne li ñuy jëf ni duñ ko bàyyi xel nga xam ne lu neex mën nañ koo jëf di yaakaar ne xëy na da ca topp dañuy bàyyi bu ëllëg rek bu ñu àggee nag yow ba da nga jéem a lijjantiku ndax da nga jéem a seet dégg nga kilifa gu la fa ramb mbaa gu la dimbali mbaa yu dema noonu fekk maanaam jëf yi daa ma taxam fi ne loolu boo ko xamul da ngay naase dañoo naase ëllëg da ngay dem ba àgg ci rek am na jafe-jafe am na mooy jëf yii nii ni ma ko waxee nii ñetti xeeti jëf la maanaam jëf ju ne ak daan ja ci topp ñetti xeet la am na yoo xam ne moom fii ci àdduna loolu maanaam jëf yi daan yi cee topp mënees na caa defi pexe ba mu gën a woyof mbaa mu gën a diis am yoo xam nag ni ko yàlla bindee dégg nga diggante jëf ji ak daan ak li ci topp loolu maanaam alaaqa takwiniya la am nga xam ne kenn amu ci pexe faw jëf ji da ci topp daan yi faw da ci topp ni ma ko misaal léegi tey suukar su bari wax na ni boo ko jëfandikoo da nga am jabet fi ne tey ñi am jabet xam nga dañ leen di aaye lekk suukar ak yooyu ak yu dema noonu am na ñoo xam dañuy dëgër bopp di lekk ci ceeb beeg yooyu waaye dañuy gis ne tout dina daal di faatu am ñoo xam dañuy topp régime bi di def lañ leen di wax bàyyi suukar si nga gis ñoom ñoo fi gën a yàgg dama gis sama maam ji sëñ Abdou Xudos ñaan dama moom daa amoon jabet ndeysaan dama daa nettali ne daa am kenn ci mag ñi fii ci dëkk bi boo xam dañoo daje hôpital nee na mu ne ko yow de yaa ngi ci jabet ji ba léegi ne ko man lañ ma aay woon lépp maa ngi koy jëfandikoo ne ko daal deewuk tey du ma ko jëndee ko ëllëg maanaam ginnaaw boo lekkut tey man ngaa faatu te boo lekkut maanaam yii boo ko bàyyee fi ne tey sag dund du jag waaye ñaan daa wax ne
kooka nee na diir bu néew lañ ciy teg rek moom mu faatu bu yàgg moom seet ñaanum desaat na fi du yàgg ay loolu xam nga kon maanaam mbir mi ak la cay topp mbir la moo xam ni alaqa takwin yi la fi ne loolu mënoo négocier ba du ci topp mënu cee def pexe ba mu gën a woyof mbaa mu gën a diis seet nga ne bëgg wax boobu nag am na bu ko gën a jege mooy tey am na ñu bari na ñoo xam ne yoo xam ne moom mbir mi maanaam lii ngay jëf ni ak la cay topp ak la cay juddoo ak jeexit ji yomal xëy am nii la demee comme ñaareel bi ma wax waaye am na bu ci gën a jege te moom moo gën a wér ne noonu la mbir ma demee te mooy mbir mi fa saase rek foofu lay xewee tey ni ma ko waxee léegi nit ki nga xam ne tey dafa jël loxoom teg ci sawara wi ci misaal xam nga bi mu koy teg ak bi muy lakk benn yoon la benn la nga xam ne moom loolu it mënul ci négocier amut maanaam loo ci mën a négocier fa saasa tey daal di am seet nga li ma bëgg a wax yii nag bari na yeneen ay laaj yu muy judd yoo xam day laaj yoo xam ne xam naa ne bu na amoon jamono dañuy fexe def ay jotaay yu yàgg ci mbirum ginnaaw yomal xiyam waaye incha allahu taala loolu xëy na dana mos a ñëw waaye léegi nag nga xam jëf joo jëf rek xam ne fa saase la cee topp na ci fi ne loolu li koy gën a leeral mooy li suñu borom wax ne inna alladina yaakuluuna amwaalal yataama zulman dajaa teg ne innama yaakuluuna fi butunihim naaran innama xam nga adaatu xasr la maanaam inna alladina yaakuluuna amwaalal yataama zulman innama yaakuluuna fi butunihim naaran jamono ji ngay jëfandikoo alali jàmbur ji alali jirim ji di ko lekk jamono jooju ay xal ngay lekk sawara ngay lekk fi ne tey yëgoo ko xaw ma seetlu nga bu baax nga xam ne tey fa saase jëf ji moom la ciy juddoo fa saase lay daal di xew ni ma ko waxee léegi boo dóoroon balu fital fi ne fa saase dóor gi ak ba waaj yi daanu xam nga benn la jëf yëpp nag noonu la demee waaw nga xam ne tey li ngay jëf fa saase daan ji ci suñu borom teg day daal di xew léegi nag la ca ne mooy fi ne tey gis nga ilayhi yas'adu alkalimu tayyib nga xam ne jëf ji fa saase daal di yéeg am jëmm gis nga sëñ Tuubaa ca Jawhar Nafis mu wax ne nit ki bu waxee lu amut maanaam fen wi ci boobu mooy jóge fii ba aras di dox de dem ba àgg ne ne man ana kisbatu fulaanin nga xam ne kon fa saase nga xam ne am nit ñu baax ñoo xam ne tey fi ne tey buñ la gisee maanaam fi ne tey am nit ñu baax ñoo xam ne tey jëf yu mel noonu maanaam boo ko jëfee seen kanam rek jeex ji dañ ko daal di gis fi ne ñoom mooy law taalamuuna ilma al yaqini la tarawunna al jahim waaw maanaam adduna nun dund gii ni danoo ma ta xam nga doomu aadama moom ni ko yàlla bi ne ruux bokkut ak yaram wi dara yaram wi moom daa addunaa daa matériel ruux gi nag bi mu duggee ci yaram wi ñëw fii ci adduna bi bu toppee adduna si rek di ko xool ak bëgg-bëgg yeeg xew-xew yi day mujj day maanaam leeru ruux gi day fay yaan day addunaa day mujj matériel lahum qulubun laa yafqahuuna biha wa lahum ayunun laa yubsiruuna biha wa lahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaika kal an'aami bal hum adallu ulaika hum algaafiluun nga xam ne dootoo gisati dootoo xamati dootoo diggati fi mu ne tey mboolem li nga jëf jeexit ja ma nga fa waaye boo faatoo fi ne ci nga ci teg bët fa kashafna anka ghitaa'aka fa basaruka al yawma hadiid nga xam ne laqad kunta fii ghaflatin min haadha loolu lañ wax da nga lii mi ngi maanaam booy faatoo fi ne dañ lay wan jëf yëpp ne la mi ngi nii da ngaa sàgganoon moo tax gisoo ko woon waaye mi ngi nii nga xam ne kon lépp xewoon na kon jëmmi jëf yi lu mat a bàyyi xel la waaw lu mat a bàyyi xel la te itam li ci nekk mooy fi ne tey jëf ji wala wax ji ak lu mën a doon jeexit ji maanaam day dugg ci sa biir ak sa jëmm bokk ci yow fi ne bu dee jëf ji maanaam da nga koo def benn yoon ci misaal wala ñaar mën naa nekk dañuy wax xaal mooy luy ñëw ak a dem maanaam loolu nag ci sa ruux lay taq pënd lay doon boo mi ngi mel ne jëmm joo xam daa poussière bi ak kii bi da koo taq ba nga xam ne gisatoo jëmm ji nga maanaam xam nga poussière bu ñëwee wala dóom wala dara bu taqee nit dóom bi rek ngay gis maanaam jëf ji jeexit ji noonu lay def ci sa jëmm bu dee xaal ci misaal xam nga nit ki lee rek bu bëggee rek ci xar kanam bi xam nga day daal di feeñ
bu meree itam wala nga merloo ko itam fa saase da nga koy gis ci xar kanam bi mu feeñ ci maanaam xaal bi noonu lay demee nga xam ne ci ruuxu doomu aadama noonu la ci demee nga xam ne mën naa ñëw nekk xaal waaye mën naa dem ba nekk jikko ci yow nga xam ne tey jëf ji day bokk ci yow fi ne tey boroomu njàmbaar fi ne tey lu xew rek fi ne njàmbaar gi da cay feeñ ku tabee ci misaal fi ne fu wàllu joxe ñëwee wala yooyu rek fa saase day daal di feeñ ci moom nga xam ne loolu jikko ma meloo ma ku maandu noonu nga xam ne bu doxee ba génn ci itam fi ne tey maanaam bu cee delluwaat du ko yëg ci jikkoom waaye nag mën naa weesu malaka nag mën naa weesu jikko ci yow waaye mën naa dem nag ba bokk ci sa wujjóot nga xam ne yow maanaam jëf ji ak jikko ji ak melo wi daa bokk ci yow nga xam ne loolu moom ba fi ne tey fi ne nit yàlla yi fi ne léeg-léeg mën nañoo gis nit gis ko daanaka maanaam muy jëmm juy takk ci biiram nga xam ne sawara la muy takk nga xam ne li muy jëfandikoo lépp ay mbir la yoo xam ne mbiri sawara la loolu nag lu mat a bàyyi xel la rawatina jëf yi fi ne li ci ne mooy yowmal xiyaam bu ñu fa demee jëf yii ngay jëf maanaam jëmmi jëf ji ci boobu mooy maanaam mbindeef la mu yàlla sàkk loolu mat a xam la nga xam ne jëf ji ci boobu mooy teew da nga koy gis itam fa man yaamal misqaala darratin xayran yarahu man da nga koy gis wa man yaamal misqaala darratin charran yarahu lu mat a bàyyi xel la yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdaran maanaam jëf ji dañ koy teewal day ñëw teew loolu lu mat a xel maanaam jeexiti jëf ja xam nga jëf ju ne am na zaahir am baatin ni muy mel fii ci kaw suuf bukkut ak fi ne tey na muy mel fi ne yawmal xiyaam loolu lu mat a bàyyi xel la léegi nag buñ la ko murilee nag nga gis ko ñu ne la laqad kunta fi gaflatin min hada fa kachafna anka ghitaaka fa basaruka al yawma hadid mbir maa ngi nii waaw ba nga ko defee rek la xew mënoo ko woon a gis nag ngir sa bëti xol daa muuru woon da nga gumba woon laa taamal absaar walakin taamal qulubu lati fi sudur tey ji nag muri nañ la ko mi ngi noonu dégg nga waaw wa anna sa'yahu sawfa yura jëf yëpp lañ lay wan nga gis ko waaw yawma idin yasduru nnaasu ashtatan li yuraw a'malahum jëf yëpp lañ lay wanaat nga gis ko fa man ya'mal mithqaala darratin xayran yarah wa man ya'mal mithqaala darratin charran yarah dégg nga loolu lu mat a bàyyi xel la maanaam ci nga xamee ne dara daa neenut lépp loo def rek mbaa nga wax ko maanaam ma ngi la fay xaar lenn lu neen amut waaw lenn lu neen amut waaw li ci njëkk mooy jëf ji da nga koy gis ñaareel mbir mi mooy jëf ji ak yow sa jëmm ji duñ teqalikoo loolu fi ne lu mat a bàyyi xel fi mu ne tey la am na maanaam moo tax fi ne tey ji yàlla defal tawfeex am na ñoo xam ne yàlla da leen murit kiiraay yu bare bare nga xam ne mën nañoo gis nit gis ci biiram jëmmi till nga xam ne jikkoy till la amee waaw nga xam ne kum jekku fàdd la kum jekku fàdd la maanaam amul yërmande ci kenn lu mu mën a faagagal nit mën na ko def am ñoo xam ne jikkoy bàyyi ma dañoo nga xam ne maanaam seen bànneex lañ topp nga xam ne fi ne am na ñoo xam ne bu nit yàlla bu ñu leen gisee mën nañoo gis ñoom seen jikkoy maanaam melaw seen melaw biir la ñu gis nga xam ne mën nañoo gis melaw dégg nga mbaam xuux mën nañoo gis am ci moom melaw maanaam seytaane ndax dañuy bari pexe bari wuruj bari jaxase bari yàq am ñoo xam ne noonu xam naa jëm yoo xam ne yàlla defal na leen xaal boobu waaye xaal boobu gënut ndax xam nga maanaam waa joo xam ndeysaan da yàlla def mu jëloon ba dul maa xoos diir bu gàtt fekk dafa nekk ci réewum tubaab waa ñu bari pësew la nag waaye ines tuut nee na daa seetlu ne jëmmi tubaab yi léeg-léeg mu gis jëmm joo xam ni du gis jëmmi nit waaye benn melo lay gis waaw ma ne ko nag xaal boobu moom gënul boobu moom li gën mooy ñaan yàlla mu teqale ak moom yàlla defal na ko toog gannaaw bu mu teqale ko moom waaye loolu day am ñoo xam dañuy gis nit gis xaalu biiram melaw biiram jikkoy biiram waaw maanaam ndax jëf yi moo lay tëggaat fi ne moo lay tëgg ni nga mel fu ma seetlu nga ne wax fi ne nit ki da nga koy wax dara rek mu daal di bëgg nekk ci xaalu mbégte bu kawe waaye mën nga ko wax dara mu daal di mer maanaam mën a jaxase fépp
xam nga ñaari nit yooyu bokkuñu moo tax jëf yi ak wax yi nii moo lay tëgg mooy tëgg yow ki nga doon wa an laysa lil insaani illa ma saa foofu ni ko ñu bari niñ koy firee mën naa bañ a demee noonu laysa lil insaani illa ma saa mooy nit ki lim jëf rek la am dégg nga maanaam moom loolu lay teg wa anna sa'yahu sawfa yura maanaam li nga jël jëf yaa ko responsable dégg nga maanaam fi ne tey yii la yàlla tegit yow la ko teg waaye keneen mënu la ko defal wala taziru waziratun wizra ukhra wala yahiqul makru shay'u illa bi ahli maanaam la nga def ci sa kaw lay këppaat ni ko sunu borom waxee mi ngok wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqaahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika alyawma alayka hasiban mi ngok loolu lu ci mat a bàyyi xel la mooy jëf yi moo lay tëgg mooy wane sa melo itam maanaam bu dee jëf yu rafet maanaam foofu boo fa demee jëmm ju sell nga fay am ju rafet waaye bu dee sawaan bi noonu kenn du la mën a gis ñetteelu mbir mi li ma ta bàyyi xel jëf yi mooy jëf yi jëmmi jëf ji ci boppam yow man xëyam day wax ngay dégg yow man xëyam jëf yi dañuy wax xam nga fi ne ak li nga ko jëfee lu mel ne cër yi nga ko jëfee gis nga loolu moom alxuraan wax na ne al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuna maanaam cër yi ngay jëfee yëpp yowmal xiyaam dañuy wax lañ doon jëf moo tax mënoo daw sa jëf kenn ku ne lu mu jëf rek fi ne moom lay gis moom sëñ bi waaw te ñëppay seede yowmal xiyaam wala taqfu ma laysa laka bihi inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kaana anhu mas'ulan dégg nga hatta idha ma jaa'uha shahida alayhim sam'uhum wa absaaruhum wa juluduhum bima kaanu ya'malun wa qalu li juludihim lima shahidtum alayna qalu antaqana allahu alladi antaqa kulla shay wa huwa xalaqakum maanaam nga xam ne jëmmi cër yi ak jëf yi yëpp dégg nga maanaam dañuy seede ak di wax ne yaa leen jëfoon nga xam ne mënoo génn fi ne yow ma xam lañ lay wax fi ne mënoo ko weddi ci benn anam waaw dégg nga loolu it lu mat a bàyyi xel la bokk na ci itam li mat a bàyyi xel ci jëf ji mooy jëf ji ba tey maanaam ni ma ko waxee léegi moo lay tëggaat mooy wane sa melo foofee bu dee jëf ju baax dégg nga melo bu baax lay doon fi ne tey ci misaal da ngay gis ñoo xam ne suñu borom léegi day wax ne ñii dañuy jëf-jëf ju baax alladina amanu wa amilu saalihaati xam nga loolu day am ñoo xam ne moom dañuy jëf-jëf ju baax waaye nag mën ngaa dem ba weesu foofu àgg ci maanaam nekk saalix min as-saalixina maanaam bokk ci as-saalixina tawaffani musliman wa alxiqni bis saalixina maanaam di jëf-jëf ju baax ak yow nga nekk nag jëmmi mbaax ci boppam ak sell loolu ñaar yu bokkuñu maanaam lii da nga ko doon jëf waaye day mujj nag sa maanaam jëf ji doon sa jëmm nga xam ne yow jëmmi mbaax nga ak sell loolu lu mat a bàyyi xel la dégg nga gis nga ci alxuraan fi ne léeg-léeg suñu borom di wax ne fa man kaana min al muqarrabina fa rawxun wa rayxaanun wa jannatu naim fi ne loolu am na ñoo xam ne jannatu naim mooy jëmmi àjjana lañ ci boobu fi ne am na jëmm yoo xam ne boo doxee ba àgg ci ñoom sa jafe-jafe adduna yëpp da nga koy fàtte te jotaay bi doo bëgg mu jeex ndax maanaam xaal bu fay ne maanaam xaalub àjjana la wa uzlifatil jannatu lil muttaqin xam nga uzlifa mooy ñu jegeñal ko kon moom loolu itam lu ci mat a bàyyi xel la mooy jëf ji mooy tëggaat adduna ba nga jëm fi ne tey boo dekkee yowmal xiyaam boo dekkee maanaam dekkite boo dekkee fi ne fa nga jëm ak mbir ma na mi mel mi nga aj ci li nga doon jëf rek mi nga aj ci li nga doon jëf loolu lu mat a bàyyi xel la waaw kon
jëf yi lu mat a bàyyi xel la ne xam ne li ngay jëf nii ci la lépp aju moo xam nit ñi xam nañ ko wala xamuñu ko yàlla xam na lépp gis na lépp te li ngay jëfit mënoo koo daw faw mu jeexital ci yow te fasaasi fa nga ko defee rek fa la jeexit di xewee inna alladina yaakuluuna amwaala yataama zulman innama adaatu xasada mooy jamono ji ñuy lekk alali jirim yi sawara la ñuy lekk te yëguñu ko ñu ngi mel ne ñuy tibb ay xali sawara di sex waaw bisrul xaafi la am na kenn ci gaañu baax ñi koo xam ni maanaam moom yàlla da ko defaloon fi ne tey buñ ko tegalee ñam woo xam ne léwut bu sóobee loxoom rek day am sirit goo xam day yëngu ci loxoom mu xam ne ñam wi léwut maanaam bu ko lijjantee xam ne léwut am na nit ku baax ko ci kenn ci nitu yàlla koo xam ni moom wax na ne maanaam mas nañ ko tegal ab xaal waaye bi mu nee ba nar ci jëm rek mu mel ne ay dem ginnaaw kër la tiim mu xam ne lii am na lu ci xaw mu laaj waa ji ndekete waa ji da ko fare daa romb toolub jàmbur rek for xaal ba indi xam nga kooku nit ñi xam nga dañoo woyofal yu bëree bëri fi ne ci ay jëf te jëf yooyu sëñ bi moo la mën a indil jafe-jafe te yii amut négocier amut pexe faw jëf ji dal sa kaw jeexit ji ak daan yi ak li ci topp léegi nag jëf yooyu nag bu baree nag day mujj doon sa jëmm balaa man kasaba sayyi'atan wa ahaatat bihi xati'atuhu mooy ko dem ba lu baax moom amatu ko daal nga xam ne maanaam fi ne xam nga am na ñoo xam ne fi ne ab melantaan mënuñu ko rey maanaam seen xol buñ ko bëggoon a rey seen xol du nangu wala buñ ko reyee nañu am ay fan mu des ci ñoom am na ñoo xam ne ab yonente ci moom lañu jàpp tër ko rendi xam nga loolu am na ñu rey ay yonente yahudi gis nga fi mu ne sëti yonente bi ña leen rey ay Xuseenu ñooñu mu wër la kii moom moo fi des ci sëtu bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam nga tër ko rendi ko dagg bopp bi nag def ko ci xeej di wër ak moom xam nga loolu ki ko man mooy koo xam ne tey ak mbonam sëñ bi jégg na dayo mi nga kon mbon gi nag li ko waral mooy maa ni ma ko waxee léegi jëf ji nga jëf mën naa nekk xaal ci njëlbeen gi waaye mën a mujj nag nekk malaka ci yow nekk jikko ci yow waaye mën a mujj nag doon ci sa wujjóot nag bokk ci yow ñooñu moom ñooy doon xali sawara ya moom waquduha naasu wal xijaara maanaam ñooñu jëmmi sawara la ñu doon bokk ca biir sawara nga ne kenn mënu leen faa génne ndax jëmm nekkatu fa maanaam sa jëmm nekkatu fa ay xali sawara fa ne loolu misaal mi ci gën a leer mooy ci misaal tey fi ne tey li ñuy wax këriñ ab këriñ fi ne boo ko dendaleek kii bi sa taal bi xam nga mën naa tàng bu tàngee loolu mooy xaal yaa ngi dégg waaye boo ko dugalee ci biir mën naa dem nag ba nekk aw xal nga xam tey boo ko ca génnee ngir maanaam mu fay day yàgg dana toog biir bu yàgg doo ko fayaat nekkat këriñ seet nga la wax mooy boo mbir mi nekk na jikko ci moom mooy malaka bi mu waxoon waaye mën naa nekk nag dem nag ba bokk ci xal yi nga xam tey boo ko ci génnoon doom lay mujj doon waaye moom mënut a nekkati këriñ moom seet nga la wax ñetti mbir yi noonu la demee moo tax nag kullun yaamalu ala shakilatihi fi ne kenn ku ne itam la ngay jëfit moo fi ne waxuma la adduna benn jëm waaye adduna bii rek noonu nga ko gisee fi ne am na ñoo xam ne adduna lépp day ñaaw ci ñoom lépp day bon ci ñoom lépp day sikk kenn baaxatul mbir mi yàqu na am ñoo xam ne gis ne lépp baax na dara bunu maanaam mbir moom xew lépp xewal li ko rek mooy jëf yi ngay jëf mooy wane ni ngay gisee adduna mi ngi mel ne maanaam jëf yi mi ngi mel ne weer yi ngay takk fi ne boo takkee weer yu xonq da ngay gis ne adduna sépp daa xonq boo takkee weer yu bula da ngay gis ne adduna sépp daa bula xam nga ci sa kanam boo takkee weer yu ñuul da ngay jàpp ne adduna sépp daa ñuul ci sa kanam boo takkee weer yu weex noonu da ngay gis ne adduna sépp daa weex noonu la jëf yi mel moo lay wan adduna bi ngay dund ndax day mujj fi ne gis nga am na ñoo xam ne xasat xuloo boobu seen xol ci moom mooy yàqu nga xam ne mënuñoo jotaay ak waaju baax moom si ñamel na ñoom rek nit ñu bon ñi rek lañ mën a nekkal dégg nga kon jëmmi jëf yi lu mat a bàyyi xel la waaw fi mu ne tey misaal bi ne boo duggoon nit ki bu duggee ci bàmmeel bu fekkee tey jëf yi daa toll ci xaal bi ma waxoon rek nga xam ne tey moom comme pënd bi ma waxoon moo ko muur kooku moom bu ko bàmmeel bi najee rek mu daal di seet wecc xaal ba dem seet ko ne wax
bàmmeel moom sëñ bi yonente bi nee na kenn amu ci fexe faaw mu naj la te bu la najee maanaam day sa yaram weeg yax yeeg yëpp day maase mel ne laaloo moom lépp maanaam de su xamante luy yàpp ak lu ci aw yax am na ñoo xam ne buñ leen defee lool rek mu seetal leen moom nga xam ne xaal ba dañ xam nga am ñoo xam ni fi mu ne bàmmeel boobu du leen mën a seetal naj moom du leen mën a seetal faaw ñu mbugal leen ci bàmmeel ba am ñoo xam ne mbugal moom sax du tax ñu seet fi ne faw ñu dugal leen biir sawara lakk leen fa ngir maanaam mën a teqale dindiwaat jeexiti jëf yi ba mu doonaat ruux gam doonoon ba muy jóge ci suñu borom moo tax suñu borom waxut ne ku jëf-jëf ju baax rek dégg nga man jaa bil xasanati lu ma da bàyyi xel fa lahu ashru amthaliha bokkut ak man amila dégg nga xasanatan wala yu dema noonu waaw maanaam man ngaa jëf fekk jëf ji xam nga daa am sikk baaxut yàlla nangu ko xam nga loolu day am kon jëf yi lu mat a bàyyi xel la jëf yi lu mat a bàyyi xel la waaw doomu aadama daal yàlla da ko sàkk nu jaar fu bari doo ko ñëw fii nu ne loolu lu mat a bàyyi xel la maanaam doomu aadama yàlla xamal nañ ne ba mu nu njëkkee sàkk ay arwaax lañ yii nag nit yàlla yi nag moom li ñu wuuteeg maanaam ñi ci des ci wàllu nu sooseeg yi mooy ñoom lu ci bari dañ caa dem ba dañ ca kumpa xam nga baati arab yi nii fu mu fasiroon yi njëkk yëpp buñ la koy firil dañuy xool li muy tekk ci làkk bi rek ñu firee ko noonu fekk loolu mën naa bañ a bokk ak lañ ci jublu dëgg-dëgg ndax mbiri ëllëg yi day mbir yoo xam ni tey ci misaal rek ne mu fasiroon yu njëkk yi ku leen firil loon waxoon li ñuy wax internet nga xam ne mosuñu ko gis mosuñu caa dugg baat bi ñu koy tekkee ci arab lu mooy lan mooy sabaka tawaasul yu demoon dawli ah sabakul bayaanaat wala sabaka tawaasul dawli sabaka boo ko tegaloon mu fasiroon yu njëkk yi lañ ko firee sabaka mooy ak mbaal xam nga ak mbaal goo xam ni dañ ciy jokkoo maanaam ñi ci gën a rëy ay xel liñ mën a découvrir mooy liñ ci mën a génne liñ ci mën a xame mooy téléphone waaye lii nekk ci internet application yi yëpp mënuñu ko ci xame moom maanaam mënuñu wax a wax ba baat bi ñu xam ne internet mi ak ñu xam dara ci internet seetlu nga ko fi ne xam nga ci alxuraan dañuy gis wa sayyaara xam nga la muy tekk ci alxuraan ak lii muy tekk tey ji bokkuñu xam nga fi ne oto boo ko doon wax misaal mag ñu njëkk ñooñu xamuñu luy oto jëpp ñu ne mën naa ne itam fi ne xaxwa ci misaal baatu xaxwa ci arab ci njëkk ña sàngara lay tekk xam nga waaye fi ne leneen lay tekk xam nga maanaam baat yi mënal ci sukkandiku rek ba xam mbir dëgg-dëgg la ci ëpp solo mooy dund ko xam ko nit yàlla nag dañ kumba ci yoon law taalamuuna ilma al yaqini la tarawunna al jahim fi ne sëñ Tuubaa gis nga ma wax ne amatani xatta daxaltul barsaxa maanaam barsax ñoom dañ fa dugg dégg nga ñooñu nag nañ koy xamee day wuuteeg tey ni maanaam mu fasiroon yi dañ daa wax rek ci téere yi moo tax mbir yi ëllëg ñu bari fi ne dañ ci juum te boo ci juumee sa dund fii da nga ci juumaat mooy da ngay nekk ci ay mbir ba dem ba àgg ci rek gis ne yow maanaam yaa ngi woon ci jafe-jafe mat bàyyi xel la moo tax doomu aadama moom suñu borom da ko bind ci anam nga gën a mat dégg nga nit yàlla yi xam nga dañuy wax ñetti aalam yu bokkut aalamul jabarut ak aalamul malakut ak aalamul mulki bii nu ne muy shahada aalam dégg nga maanaam ba leen yàlla njëkkee sàkk ay ruux lañ yoo xam ni dañoo dajaloo ci benn bërëb ruux yooyee jëmmi ruux ni ko yàlla binde sëñ bi xoolal ba xam ñaata la naa ma ko ruux ni ko yàlla binde mënta jëflanteeg jëmmi matériel ji xam nga maanaam ni ko yàlla binde xeetu leer la goo xam ne tey waaw ngir mu dugg ci jëmm ji xam nga loolu mënta ne mënuñoo jëflante moo tax aalam malakut dox fi aalam malakut fa lay amee suura ruux amul sax suura amul shakl amul forme amul image maanaam aalamu malakut nag mooy aalamu suwar yi maanaam nga xam ne mi ngi mel ne tey boo taxawoon ci kaw seetu kanam seetu li ngay gis xam kooku sa jëmm la
loolu la ñuy wax suura nga xam ne tey mënoo koo daggate fi ne mënoo ko xaaj ñaar fi adduna bind na nag jëmm yi fi ne moom ci lañ mën a xaaj ñaar ci lañ mën a daggate nga xam ne mooy jëmm yu matériel yi nu ne léegi nag jëmmi ruux nag nam bindoo faw moo tax suura boobu yi alam boobu mu jaar fi am suura maanaam bu fa solee am mbubb rek ñëw fii sol meneen mbubb mooy mbubb mooy jëmm ji nga gis ni seet nga wax léegi nag fa mu jaar ba fii nu agsi alamul malakul mooy barsax rek waaye nag ñaari barsax daa am barsax ñi ñëwagut ruux yi ñëwagut ak barsax ñi nga xam ne ñoo jóge fii di dem ñaari barsax bokkuñu léegi nag tey nit ki booba mi agsi fii xam nga toggaguñ ko jëf bu agsi fii nag fii la war a jëfe nag lay tax nag booy dellu nag bu ñuy demaat maanaam mooy wane fa nga jëm tey boo leen bay faatu fi ne foofu day mel ni beneen maanaam diggante faatu gi xam nga nit ki buy faatoom lu ko umpoon lépp dana dañ kumpa ci lépp dana gis lépp dana daal tàmbalee xam ci mbirum àllaaxira ak ëllëg waaw dégg nga fi ne dund gi nu ne li ngay jëf moom mooy ci ngay xamee fa nga jëm ëllëg waaw boo faatoo li nga jëf képp mooy wane fa nga jëm moo koy jëmmal itam moo koy jëmmal dund gii nu ne itam adduna gi bukkut ak góog barsax masalan bukkuñu dara barsax it bukkut ak li ñuy wax yowmal xiyam maanaam jëmm yowmal xiyam xam nga ñaare fi ne lu mat a bàyyi xel la fi ne barsax mooy dund bàmmeel foofu dund gu ruux képp la waaye fi ne tey ruux yi xam nga fi ne barsax ci moom xam nga maanaam bu adduna tukki fi ne barsax ci moom di tukki wala xam nga wa nufixa fi suuri fa saiqa man fi samawaati xam nga loolu du waa adduna bi rek ba ma ngi fi larde maanaam barsax ak fépp ay fay barsax moom bërëb bu néggandikukaay la boo xam ne boo fa nekkee yi nga tàmbali woon fii foofu mënu faa tàmbali jëf waaye yi nga defoon fii jeexit ji moo la fay fekk wa naktubu ma qaddamu wa athaarahum maanaam jeexit ji moo la fay fekk tey bu dee jeexit ju baax fi ne tey jeexit joojee lu mu jur rek li ma ko waxoon yaakaar naa wax naa ko ci jamono yi mooy tey boo ni ko yonte waxe rek ca aadama ida maata ibnu aadama inqata amaluhu illa min salaas maanaam sa jëf yëpp ay dog ba mu des bunt yi mooy li nga jëfoon bàyyi ko fi xam-xam boo fi jàngale woon wala daara joo fi tabaxoon wala jëf ju baax joo fi bàyyi woon jëf ja di meññi day mel ne garab guy meññ rek lu fa meññ nag fekk la barsax fi ne barsax nag bu jeexee ban dem yowmal xiyaam alxasrul akbar foofa amatut dégg nga jëf xam nga amatu fa xam nga lu fay dikkaat amatu fay tam moo tax barsax fi ne wuti naag maa xasrul akbar fi ne ñi faatu ñëpp ña nga foofa ca barsax di xaar maanaam liñ fi bàyyi woon ak jeexit ji lu mu jur rek fekk leen foofu ci seen compte waaye bu dee nag ba adduna sépp tukki wa nufixa fi suuri fa saiqa man fi samawaati wa man fi lardi xam ginnaaw mu wax ne summa nufixa fiihi uxra fa ida hum qiyaamun yanzuruna loolu mooy alxasrul akbar yowma yaqumu nnaasu li rabbil alamin foofu moom baawam jëfee képp nag day jeex ida hum min a laj daasi mu ngi ko waxate ila rabbihim xam nga loolu lu mat a bàyyi xel la kon doomu aadama maanaam étape bii nu ne muy dund gi nu ne mu adduna si ne mooy gën a sérieux ci mbir yi mel moo ci gën a ëpp solo ndax moom mooy wane fa nga jëm ëllëg moo koy définir moo koy wane moo koy xamle moo koy sàkk moo koy bind mën a ne len nag am na mooy tey fi ne tey ay ram moog yooyu yëpp ci lii ma waxoon lay dugg maanaam li nga jëfoon bàyyi fii ci lay dugg ndax gëm gi nga gëmoon yàlla gëm nga gëmoon yàlla fi ne maanaam mooy sabab ñu ràmm la fi ne ànd gi nga àndoon ak sëñ bi xam nga mooy sabab ñu moom mu dimbali la yaa ngi dégg ñaan yi lay ñaanal fii dana la fekk foofa ndax loolu yaa ko sabab ndax ñu baax ñooñu benn dañ laa xamoon ci njub ak mu baax wala ñu bokk ak yow wala nga dimbale woon leen ñu di la ñaan wala gëm gi nga gëmoon du bokk ak ñoom pas-pas rek tax ñuy ñaanal jullit ñëpp ñaanal la seetlu na bu baax kon yooyu it moom da la fay fekk kon maa li ma taxam kon daal darsa bi loolu rek la woon mooy moom ëllëg lu mat a bàyyi xel la ñu bari itam dañ ci li ñuy wax maanaam doxe noo xam ni maanaam béywuñ ko xel wala xamuñu ko daal tax na mu leen ñuy jëf yoo xam ne nañu ko bàyyi xel te dara neenut dara neenut waaw dara daa neenut maanaam du wax du jëf du xalaat
boo gisee Sëñ Tuubaa gis naa ci waxam day lu bari day digle yéenew yiw ak di ko wax ak di ko jëf yéene ji sax fi ne xam nga yéene fi ne lépp fi ne tey yow man xëyam boo gisee ñi dugg sawar xam nga suñu borom da wax ne xaalidiina fiihaa dañ fay sax te yow man nga ne kat di waa ji lim jëf bëriwut téeméer at gën yàgg mënoo koo jëf xam nga ci lu bon ñu dugal la nag milliards yi at fi ne ci misaal wala ak lu ko ëpp ca sawar di la fa dugal xam nga da nga jàpp ne ñaari jëf yi tolluwuñu fekk nag jafe-jafe mooy ci yéene ji la aju fi ne li tax ñu lay duma ci yéene ji la fi ne ci misaal nit ki mën nga wax baat bu néew boo xam ne ñetti minute du ko ëpp li nga ko wax wala benn minute sax du ko ëpp waaye jeexiti baat bi xam nga day des man dafay nekk fi ne ba jóge fi téeméeri at ak ay sëtama yooyu sax baat ba des fa fi ne gis ñaar ñuy xulo kenn ki wax ne ko yow dañ lay tooñ mu daal dafay jóge nag ñëpp ne dañ ko tooñ kenn du lekk ak moom kenn du wax ak moom kenn du kii te bu fa jóge du yem ci ñoom ay doomam it noonu ñëpp dañ leen di moytu kenn du jël ci ñoom soxna kenn du kii kenn du dugganteeg ñoom fu ñu lekk ñu bàyyi leen fa ba ci seen sët xam nga boobu kon day mel ne jëf ji néew na waaye nag jeexit jee bari moo tax jeexit ji jëf yi sëñ bi moo coono yëpp moo ko indi waaw mi ngoog wala génn nit ci askan wala baat yoo xam ne moom yow li nga wax bo maanaam jëf ji tuuti na waaye nag jeexit jaa bari moo tax nag mbir yi noonu la demee maanaam yéene ji ak jeexiti mbir yi moo tax ni maanaam xulut boobu di am fi naari yàlla ci yàlla musal kon doomu aadama yàllaa ko sàkk maanaam ci ahsanu xaaliqina ne fa tabarakallahu ahsanu xaaliqina wa nafsi wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha def ci moom mu mën a jaar ci yoonu mbaax ak mën a jaar ci weneen yoon wax dégg nga yëmul ci loolu mu defal la nu fitra imaniya def ci sa biir nga gaawoon nga maanaam ngëm nekk ci sa biir mooy ci biir ruux gi yëmul ci loolu mu yabalal nu ay yonente itam yoo xam ne dañuy leeralaat yoon wa nga xam ne moom la bëggoon nu jaar fa yëmul ci loolu lépp itam dégg nga mu wax nu ñaari yoon inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafuran dégg nga mi ngoog léegi nag yowmal xiyaam nag ci lay lijjantiwaat lépp bu ko dee li ngay jëf nag moo tax mu am solo wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allahi waaw lépp loo jëf ci lu baax boo demee fekk ko fa dalika bi ma qaddamat aydikum wa anna allaha laysa bi zallamin lil abidi suñ borom tooñut kenn te lu waay def rek di nga ko gis fi mu ne maandu suñu borom àgg na ba ci fi ne tey waxuma doomu aadama yi waaye mbindeef yi nga gis yeneen mbindeef yi nii maanaam ñëpp la yàlla yi xam nga maanaam xasru bu fi ne li ñu alxasrul akbar bis penc mooy bis bu mag boobu nga xam ne ci la ñëpp yi dekkiwaat bis boobu fi ne ñëpp la fa yàlla dajale xam nga janaaw yeeg picc yeeg yi nga gis yëpp fi ne dañ fay dajawaat loolu moom lu mat a bàyyi xel la waaw jinne ak nit ñi moom loolu moom wax na ko ba tey waaye yeneen mbindeef yi fi ne ñëpp fay dajawaat waaw wa tayra mahshuratan picc yi gis nga dégg nga maanaam nga xam ne lépp fay dajawaat te lépp lay lijjanti itam am na loo xam ne xam naa foofu lay jeexale ci misaal loo xam ne duñ ko bàyyi xel fi ne tey suñu borom wax na ne yeneen mala yi nga gis yëpp ay xeet lañ comme noonu lu ma da bàyyi xel wa ma min dabbatin fi l ardi wala tairin yatiru bi janahihi illa umamun amthalukum yëpp ay xeet lañ maanaam aw umma lañ ab umma la dégg nga ma faratna fi l kitabi min shay'in summa ila rabbihim yuxsaroon moo ñoom ñëpp la yàlla dajalewaat ci alxasrul akbar lu moo tax bàyyi xel la xam nga noonu jàpp nañ ne fii maamin daabatin la wax maanaam daaba joo gis rek aw xeet la nga xam ne da nga ñun fi dañu woyfal xeetu picc yeeg wala tairin yetiru maanaam picc yëpp ne ay xeet la ku ci ne dégg nga te ñoom ñëpp la suñu borom di dajalewaat lijjantiwaat seen mbir fi mu ne li lay xamal ne maanaam fi ne xool ku mel ne Seydina Suleymaan alayhi salaam Seydina Suleymaan xam nga fi ne tey bu dee yeneen mbindeef yi da nga yaakaar ne fi ne tey xam nga yàlla moom ka muy lijjanti mbiram xam nga suñu ëllëg yow ma xëy moom la fa suñu borom lam lu tax mu ne dajale
mooy attenu su ma ilayya marji'ukum fa ahkumu baynakum fii ma kuntum fii taxtalifuuna mooy dañuy atte léegi nag bu fekkee ñoom picc yeeg mala yeeg jur geeg yëpp dañ leen dajale foofu da ngay laaj waaw jur gi moom ndax ñoom lu tax ñu leen dajale xam nga loolu lu ma ta bàyyi xel la ndax ñoom sax xam nañ am nañ idraak ndax xam nañ wala xamuñu lu tax ndax xam nañ lu baax wala lu tax yàlla leen atte xam nga te yàlla ne ñëpp lay attewaat waaye suñu borom wax na ne wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi maa ñoom ñëppay sàbbal yàlla xam kuy sàbbal moom ko xam ne yàlla xam na ne yàlla am na xam nga dégg nga kon suñu borom ñoom ñëpp lay dajalewaat waaw maanaam picc yi xam nga dañ fi ne suñu borom wax na ne Seydina Daawuda suñu borom xamal na ko làkku picc yi wa warisa Suleymaanu Daawuda wa qaala yaa ayyuha nnaasu ullimnaa mantiqa tayri mooy Seydina Suleymaan dégg nga gis nga waxoon naa léegi ne yowmal xiyaam sa cër ya wa qaalu li juluudihim lima shahidtum alaynaa ginnaaw cër yeeg yooyu ñooy seede yowmal xiyaam la nga doon jëf dégg nga Seydina Suleymaan xam nga suñu borom la ko defal nguur gu mag picc yeeg njanaaw yeeg jinne yeeg nit ñeeg ñëpp bokk ci armeem wa xusira li Suleymaana junuuduhu min al jinni wal insi wa tayri fa hum yuzauna dégg nga xam ne fi ne gis nga fi ne ba mu doxee ba àgg ca xur woo xam ne ay xorondoom ñoo fa ne xata ida ataw ala waadi namli qaalat namlatun yaa ayyuha namlu udxulu masakinakum laa yaxtimannakum Suleymaanu wa junuuduhu wa hum laa yashcuruuna maanaam xorondoom may wax ne dugg leen ci biir kër gi ndax Suleymaan a ngi ñëw ak armem bee te bu ñëwee danañ jaxase fi fépp dégg nga Seydina Suleymaan alayhi salaam daal di koy dégg fa tabassama daaxikan min qawliha dégg wax ja wa qaala rabbi awzi'ni an ashkura ni'matak xam nga ko kon ñoom ñi ngi xam li xew maanaam ab adduna lañ ca seen biir xorondoom yi ngi gis ak melentaan yi ab adduna la seen biir yow yaa leen yëgul rek jàpp ne yow nekkuñu fi am na lu gën a firndeel loolu nga xam ne fi dañuy daane la xëy na mooy li mu wax ne wa tafaqada tayra fa qaala maa lii laa ara alhudhuda am kaana min alghaayibina maanaam picc mi ñuy wax musa njubru Suleymaan da xool bis gisu ko nee na mu ne tey musa njubru de xaw ma fu mu dem waaye bu ñëwee tey ñett mbir dana mooy la uazibannahu aw la azbahannahu aw la yaatiyanni bi sultaanin mubiin dinaa ko tëj mbaa ma faat ko mbaa mu indil ma xibaar bu wér xam nga kon ñett yi ginnaaw picc mën na ko maanaam picc buñ ko dee tëj rek kon xam nga am na lu mu def xam nga lu mat a bàyyi xel fa makatha ghayra ba'idin dégg nga bi mu ñëwee picc mi wax Suleymaan ne ko ahadtu bi ma lam tuhit bihi fa qaala ahadtu bi ma lam tuhit bihi xam naa loo xamul dama am lu ma xam loo xam ne xamagoo ko yow xam nga te ab yonent lay waxal de wala xam picc mi kon moom it da am lu mu xam nga daal di wax ne wajiituka min saba'in bi nabay yaqin maanaam moo xam ne bërëb bi xam nga picc mi xam na Saba xam na Yaman ak Palestine ak fu ci ne bërëb bi xam nga xamee na ko dégg nga maanaam xam na itam mbiri ngëm maanaam picc yi moom da nga xam ne kon mi xam na am na lu mu xam ci xam-xam ahatu bi ma lam tuhit bi ñaareel ba xammee na bërëb yi manatiq juxraafi yi ñetteel ba itam am na yaqin itam bi nabain yaqin noonu la ko wax min sabayin bi nabain yaqin maanaam xibaar bu wér xammee na ko ak bu wérul dëgg ak fen xammee na ko xam nga inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in maanaam xammee na tawxid ak shirk ñii wéetal yàlla ak ñii bokkaale yàlla ñii jaamu yàlla ak ñi nga xam ne la ñuy jaamu du yàlla ndax xam nga wax na ko ne dama fekk jigéen joo xam ni moo leen yërif wajadtuha wa qawmaha yasjuduna li shamsi min dunillahi xam nga loolu la picc mi wax maanaam ñoom jaamuñ yàlla leneen la ñuy jaam mooy jant bi ñaareel ba itam xammee na si itam mbirum seytaane wa zayyana lahum seytaan xam nga loolu la wax wa zayyana lahum seytaanu amalahum seytaane ci moom moo leen di jëfloo ak di leen rafetalal yoo xam ne bokkut ak li wér loolu lépp picc mi wax mu teg ca ne maanaam moom xam na jeexiti jëfi seytaan itam wa saddahum an sabili fa hum laa yahtaduna ñoom nekkuñ ci njubu ñu xam nga dégg nga mu teg ci nag di yedd nag maanaam nit ñi moom picc mi allah yasjudu lillahi alladi yuxrijul xaba
fi samawati wal ardi wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun maanaam xam nga bi mu leen di yedd kenn ku ne fa nga nekk rek foofu ngay xamee xam nga maanaam xam mooy ñoom picc ma bu nekkee ci kaw léeg-léeg mu seen maanaam ab fepp wala ceeb wala gerte wala yooyu xam nga da koy mën a seen bu wañee nag for ko nee na yàlla mi nga xam ne nag moo lay wuññil pepp yooyu nga di ko seen ci kaw asamaan bi mën ko for yàlla man lan kenn war na ko bàyyi di jaamu leneen alla yasjudu lillahi alladi yuxrijul xaba fi samawati wal ardi wa ya'lamu maanaam picc mi te Seydina Suleymaan yëmu ci dana ko sa nanzuru asadaqta am kunta minal kaadibina mbir mi dana xool li nga wax ni dana ko lijjanti xool ba xam li nga wax dëgg la am xam nga picc xam nga lii lépp am picc lay waxal seen idhab bi kitaabi hada teewul mu yónni ko fa alqi ilayhim summa tawalla anhum fanzur maada yarji'una yónni ko ndaw ngir leen woo ci lislaam seetlu nga li wax loolu lépp nag bu àndee da ngay gis ne kat kon loolu moo tax suñu borom dajale mbindeef yi yépp ndax ku ci ne am na lijjanti bu mu war a lijjanti sa biir foofee nag sëñ bi moom ëpp naa woyofal ëpp naa neel maanaam mbir yi daal dara neelul moom sëñ Tuubaa dara wax baat boo xam ni moom sëñ bi gis naa ne maanaam mat na dustoor dem daa wax ne adduna kenn deful kenn dara kenn defalul kenn dara lu waay def boppam waaw fa kullu ma ajrahu shaxsun min amal fa sa yara jazaahu yawmal wajal la sëñ Tuubaa moo tax loolu lu mat a bàyyi xel la kon loolu dama ko doon def taaliq rek ci jamono ji ak sunu xew-xew yi tegaloo mooy sunu kilifa yu baax yi dem loolu noonu leen ci war a jànge rek mooy bàyyiwaat xel sunu bopp seetante laa di dund gi li ngay jëfit nga di ko bàyyi xel donte nag yërmaane ju rëy dana feeñ foofa waaye li ngay jëf nag mi nga aj ci maanaam li lay may yërmaane jooje moo tax bàyyi xel donte nag daanaay wax nag ne jëmmi dee moom xéewal la loolu ba léegi moom lay wax loolu nag mooy mantiqu al muhib maanaam ki bëgg yàlla dara du taxaw ci diggam ak kam bëgg maanaam bëgg daa nangut ngay bàyyi xel lu la tee mën a àgg ci ka nga bëgg déedéet maanaam distance bi ak diggante bi doo ko bàyyi xel dee moom boo gisee nit yàlla yi régaluñ ko man ahabba liqaa allahi ahabba allahu liqaahu loolu moom geneen wàll la mooy ki bëgg moom fa muy waxee kooku du bokk ak maana ñi ci des ndax moom dootu xoolati lenn waaw nga xam ne suñu borom bu ko doon mbugal ca sawara itam te mu wóor ko ne yàlla mi mu bëgg ko koy def rek te ne day ci mbégte lay ne waaw ida kaana al jahimu ridaka anni fa ma daaka al jahimu siwa naimi xam nga ñoom kon ñooñu mantiq beneen lañ ne boo xam ne bokkut ak bi ñuy waxe kon loolu un ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna, un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi.